salaamaaleykum Déthié naa def Fall ni ko yittey bàyyaan ci jàmm rek naka coono yi naka njaboot gi bàkkee ni wëppul ma yow nooy déggee Idrissa Seck sa papa yaa ngi koy dégg Idi moo la yar de baa mi ngi ci jàmm rek moom de ni mu mënee teg diri ak teg xel Idrissa Seck wallaay asi moo xorom rek Déthié am nga 2 minutes sa taa am nga waa Déthié merci beaucoup la Déthié day fi nga génne wax ne matal nga parrainage baaxul di ndax bërki démb la ma gone ko ñuy wax Palaay xam nga Palaay la tudd moo ma envoyé message sama TikTok ni ma ci bëggoon a prononcé wu nag mën ma ko cee prononcé wu parce que question yi ma ko doon posé waat par la suite répondre gul xam naa gisagul sama message waaye kat gone googu di Palaay daf ma ne bërëm réew mi ma ne ko naa mu ne ma ñun de usine bi ñu liggéeyee dañoo dem tey ñu photocopier suñuy carte d'identité daal di nag jël suñu carte d'identité photocopier ko dem di ko parrainel Déthié Fall ñu dem ci gardien bi mu ne mënu ci dara c'est la loi des plus forts gone gi ne ma lim ñu def tey nag métti nañu torop parce que dañoo jël suñuy carte d'identité parrainel ci nit sans notre consentement nii la ma gone gi wax bëkki démb la ma ko wax tey nga xëy si yow ne matal nga parrainage te gisuñu la nga dem ci tali bi gisuñu la nga def comme Pape Djibril dem na jooy ñëwaat ba gone gii di Abdourahmane Diouf dem na jooy ñëwaat ñoom ñëpp Anta Babacar fu ne wër na fa ndeysaan wax na ay serpa la doon yar pour ñu yërëm ko may ko parrainage amul yow Déthié Fall lan nga liggéey ci réew mi bu war a xëy si ba dem wuti parrainage ñëwaat daan ne am nga lii fii nga génn nag daf maa jox autorisation avant même que la gone gi di génn di ma répondre ban usine laak ñu gardien ma tudd ak moom nu mu tudd gone gi Palaay la tudd la def ci TikTokam man damaa am autorisation laaj la waxuma prononcé wu ma comme réew mi loo def ñu ne dangaa diffamationné donc Déthié dama lay laaj lii gone gi wax est-ce que c'est vrai et si ce n'est pas vrai noo def ba am parrainage faaw nga wax ñu ko foo dugg ak ñan nga yónni woon bañ parrainé leen ak lan nga wax askan booba bañ parrainé la yow plutôt parrainé yeneen candidat yi xam naa mën nga am parrainage mën nga ko am waaw yow moom mën nga am parrainage ndax liggéey nga ci réew mi je pense waaw Idi daal moo la yar moom Idi la yar waaye lii gone gi wax nag jar na génn def ay leeral nga wax ñu nañu loolu ñu gone gi wax ne seen usine ba dañoo jël seen i carte d'identité sans leur consentement dem parrainel la ci yow 2 jours après nga xëy suba génn na feetal nga parrainage loolu kat teey na xel man de teey na sama xel te bu ma sañoon am ci say may ay éclaircissement dégg nga day waaw góor Déthié soo gisee sama message nga fexe noo génnee ci télé yi leeral dégg nga day waaw kumba oui ma s'il vous plaît waaw yow sa lex yi dangaa lekk beñe xanaa logoo beñe du beñe jaacool de du noonu la naturel la nga baal ma ci body shaming bi wallaay Achib Déthié Fall moo xorom rek